asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xam ne yéene ñu faral déglu ci axbaarul aalam al islami muy xibaari monde islamique dellu siwaat nañu tey di leen indiwaatal ay xibaari yaatal ci xew-xew yi xew ci aalamul islami te moo di déndub jullit ñi fi jullit ñi dëkk ci àddina bi loolu nag buñ ko waxee kenn mënta dem ci feneen fudul ci Palestine diggante Palestine ak Israël ak xeex bi nga xam ne moo nekk ci seen diggante ñoom ñaar xeex boobu nag dafa dem ba law ba mu ngi doxee noo xam ne bu moytuwulee bu nekkul geerub dun bi yëpp yi tamit dana nekk xare boo xam ne bii goxub arab yëpp moom danañ ci bokk xam nga àddina yàlla daf ko defal ay poot yoo xam ne gox bu nekk boo ci jógee bëgg a dem ca beneen gox ba ca poot yooyu ngay jaar mbaa boo ko defulee di nga jaar ci yoon wu sori xam nga jamono ji Magellan ak Christophe Colomb ak Américo di bëgg a dem Inde te mënuñu ko jaare ca côté ba fiite ak Turquie ndax booba jamono dawla Usmaniya mi ngi fi te da leen daan faye ko ay taxi ñu bëggoon a mucc ci taxi yooyu ne dañuy seeti weneen ak yoon wu ñu jaar ci lañ doon jaare côté bii ci Afrique bëgg a jaar ci océan Atlantique wër Afrique complètement génne ji ci côté bu féete na le yàlla def ñu daanu ji Amérique te lañ ko trouvé waaye fekk booba canal de Suez amagut ak yeneen léegi nag àddina boo gisee ni mu tëddee dafa am lu ñuy wax xaliiju Adan soo jógee xaliiju Adan da ngay continuer ñëw côté Yaman dikk Baabul Mandab ab diggante bu xat la boo xam ne ay géej la nag mënees na faa jaar te ci ngay mën a jaar ci Baabul Mandab ñëw Baharul Ahmar soo jógee Baharul Ahmar pour nga dem Baharul Abyad da ngay jaar ci canal de Suez boo jógee ci canal de Suez nag nga door a dugg Baharul Abyad soo jógee Baharul Abyad nag nga ñëw si ci océan Atlantique bi nga dem Europe bu la neexee foofu aw yoon la nga góose ñëw ci côté Afrique bi bu la neexee foofu aw yoon la bu gàtt weneen yoon wi ci des ci ñetti poot yi mooy fa ñuy wax Xalijul Farisi moo di fa nga xam ne mooy géej googa nekk nag ca Iran nga xam ne ab poqutal la boobu jàllookaay feneen fi ci des moo di fu ñuy wax Baharul Aswad te moo nekk ci côté Turquie bi foofu tamit ab jàllookaay la léegi poot yooyu yëpp ci réewu islam la ne te buñ ko tëjee àddina yëpp ay fermé ndoo Xalijul Farisi tëj nañ ko Iran ko tëj Baharul Ahmar fi nga ci Xaliju Adan fi nga ci jaare dem Baharul Ahmar moo di Babul Mandab diggante Somali Djibouti ak Yaman tëj nañ ko canal de Suez bi nga xam ne fi nga mën a jógee ci Baharul Abyad ñëw ci Baharul Ahmar tëj nañu ko Baharul Aswad Turquie tëj na ko àddina tas na léppay feneenee ndaw léppay taxawandoo loolu la tubaab bi xam ba wate ne géej yi ñëpp a ci bokk ngir bëgg a jaar fu leen neex mën a jéggi dem fu leen neex Imam Khomeini nag waxoon na ne bunt yi jullit ñee ko yore te bu ñu koy tëj di coloniser àddina léegi nag Palestine Israël nangu na ko booba léegi mi ngi bëgg a def juróom benn fukki at jëm juróom ñaar fukki at ba léegi lu mu jël rek bu reesee mu jël leneen ba léegi Gaza moo ko dese muy xitaaw Gaza
ak fa li nga xam ne moo di fa féete ak fa ordon féete. léegi nag Hamas jóg nañu bëgg a xeex pour moom seen bopp ak jot seen suuf. addina bi def ñaari kuréel bi moo di ahlu sunna wal jamaa, kuréel bëre moo di Shia. léegi nag Abdul Malik al-Houthi Ansarullah ca Yaman ab Shia la. Yahya Sinwar ci côté bi féete nii Izzuddin al-Qassam ahlu sunna la naam, ndax al-Qassam ay xaadir la ñu woon, waaye nag Iran moo leen di soutenir, waaye ahlu sunna soutenir jàppale wu ñu leen. Hassan Nasrallah ci Liban ab Shia la. Muqtada Sadr ca Irak ab Shia la. ngeen seet ne Shia yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo jóg jël gànnaay di xeex pour bëgg a jot alamul islami yi. waaw ahlu sunna su ngeen toogee di seetaan ba Shia yi xeex ba jot alamul islami yi, dañ leen di imposer mas ab Shia nag, mbaa mu nekk guerre bu kenn xamul kañ mu jëm, ndax ba ñu jógee di reyante da ngeen a toogoon di seetaan. Abdul Malik Houthi ma nga Yaman. Yahya Sinwar mi ngi biir Palestine. Hassan Nasrallah ma nga Liban. Muqtada Sadr ma nga Irak. Bashar al-Assad ci Shia yi la bokk, ma nga Syrie. Ali Khamenei mooy kilifa ak Shia yi, ma nga Iran. noonu nga xam ne noonu lañu ko defee, nga xam ne ñoom ñoo tudde seen bopp al-muqawama, ñi nga xam ne dañuy résister pour moom seen bopp. yéen waa ahlu sunna bu ngeen toogee ne teg Shia yi di def résistance ba xëy jot seen bopp complètement jot alamul islami yi, ndax su boobaa da ngeen dafa bi yet xeex ak ñoom ne leen du ngeen ñu ilif. kon nag ñiy gor ñëpp danañ ne yéen gorewu leen, ndax ba gaa yi di reyante da ngeen a toogoon di seetaan. te ñi ma leen limal tey ñooy ñi nga xam ne ñoo bëgg a delloo si waat Palestine ci alamul islam yi, ñoo bëgg a jëlaat baatu islam mu doon benn. Abdul Malik Houthi Shia la Ismailiya ma nga Yaman. Yahya Sinwar ahlu sunna la, waaye sorewut ak Shia ndax ci Izzuddin al-Qassam xaadir la woon, te itam Shia yi ñoo koy jàppale. Hassan Nasrallah Shia la ci Liban. Bashar al-Assad Shia la ci Syrie. Muqtada Sadr Shia la ca Irak. Ali Khamenei mooy seen kilifa ma nga ca Iran. yéen ahlu sunna wal jamaa lan ngeen fi nekkee? jàkk néeg yàlla waaye kenn du ko fa tudd. waaw jàkk néeg yàlla waaye kenn du ko fa tudd. danañ ko fa tudd kay, kon bu ngeen koy tugg ngeen tàggalikoo nekk ay benn waaw duñ tàggalikoo dañuy doon mbooloo de. waaw su fekkee mbooloo ngeen di doon kon na ngeen ko wax ci suuf leen ko wax ci kaw. yéen foofu ngeen toll, foofu la ahlu sunna toll. dem ti ba ne yàlla ka ñëw, yàlla moom jàkk ji waaye kenn du ko fi tudd. mi ngi mel ni ngeen ne ma gis yàlla kenn du ko tudd Sénégal, mbaa nga ne boo ko fi tudd suuf nga koy tudd, wala boo ko tudd yow doo nga yaay ànd. waaye dama leen jox misaal pour mu leer, pour gars yi xam ni mu demee. waaw waaye dëkkalewu ma, yaa ngi dégg. bu fekkee ni mënoo ko ñàkk tudd kon suuf nga koy tudd, dama koy tudd ci kaw de. soo ko mënut a ñàkk tudd ci kaw kon na ngeen tàggali ko ki ne fii ki ne fee dañuy boole de. kon nag bu ngeen tey dem safara bi daa ngeen def. foofu laa ahlu sunna wal jamaa tollu jamono jii. Shia nag fu ñu toll ñoom, Shia moom Abdul Malik Houthi ma nga Yaman. tëj na Babul Mandab complètement, ndax dafa waxoon ne Israël su mënut a tijji Gaza ñu lekk di naan di faju di doxi seen i soxla, ay seen i bateau dootu fi jaar. mbir ma sottiwut mu augmenté ne léegi li gën a gàtt kon bépp bateau boo xam ne bii israéliens yi am nañ ci yoon du fi jaar. mbir ma sottiwut léegi nag augmenté na ne léegi nag bépp bateau boo xam ne bii Israël lay teere ji du jaar fii, bateau bu départ Israël du jaar fii. gars yi defi caaxaan kidnappé na ñaari bateau
bateau démb bi nag moom ñii naan pétrole la yore ñii naan maadatul kimaawi la yore waaye ba mu ko arrêté mu bañ dañ ko dóor missile boobu moom waxatuñ ko. américains yi jóg nañ ne il faut ñu dal ci Yaman Arabie Saoudite nee na loolu du mën a nekk ndax bu ngeen dalee ci Yaman guerre bi day nekk guerre bu réewu arab yëpp te loolu duñ ci d'accord xëccoo baa ngi noonu daal ñu ngi ci buntu guerre mondiale bu ñetteel waaw ku dee woon tey daal buñ la fekkee àlaxira buñ la nee guerre mondiale amul àddina da nga naa waxoo dëgg ndax booba tàmbali woon nañ ko foofu ruq boobu noonu la demee baru abiya maanaam xaliju adan bu fa gaal jaaratee dootu dugg babul mandab buñ ko tëjee gaal dootu jaar barul ahmar bu fi gaal jarul du jaar canal de Suez bu fi gaal jaarul du dem barul abiyadul mutawassit te bu dewul barul abiyad al mutawassit du dikk ci océan Atlantique bi du mën a kon ne dem Europe gars yi nag tëj nañu boor boobu Iran nag mu nga ca boor bee taxaw di xaar xam naa ne fa muy jëm mooy ne ko ràpp ak tëj su ko defee xanaa yaakaari jaam ñu moo fiy des yaakaari jaam ñu mooy tey Rajab Tayyip Erdogan daal tax mooy Rajab Tayyip Erdogan bu tëjee nag côté booba bu tëjee barul aswad kon affaire ba fa lay yem kon àddina bi yëpp day paralysé ndoo benn yoon kon jullit ñi buñ xamoon position bi ñu taxawee ci àddina 24 heures luñ bëgg war nañ ko mën a am 24 heures luñ bëgg war nañ ko mën a am waaye jullit ñi ñoom xamuñu lan la ñuy jariñ ci àddina bi ñàkk xam seen njariñ moo leen rey tubaab bi di manipuler jamono ji nekk léegi nag Babul Mandab moom waa ji nee na lu bokk ci Israël mbaa nga jóge fa mbaa nga jëm fa ak loo doon doo jaar fii Israël am na problème war naa jot pétrole mënatu ko jot war naa jot ay moyens d'équipement yi mënatu ko jot war naa jot ay pièces de rechange yi bokk ci ay rechange yi bokk ci ay machines mënatu ko jot mën naa jotee dund mënatu ko jot te léegi fi ñoo canal de Suez baru Abiyad océan Atlantique fi mu nekk nii bu Égypte tëjul canal de Suez rek addina bi lay daal di paralysé complètement kon jullit ñi lépp luñ bëgg te mënuñu koo am ci ñoom la te li gën a naar li gën a deewaar mooy mboolem bunt yu poté yooyu nga xam ne mooy bunt yu xat yi nga xam ne fi la nit ñi mën a jaar jàllantu pour dugg ci addina bi ñaari bunt ñoo ci nekkul ci réewu arab mooy xalijul farisi ak barul aswad mais barul aswad côté Turquie la nekk ay jullit lañu xalijul farisi côté Iran la nekk te côté bi ay arab lañu côté bi ay perse lañu ay jullit lañu xaliju adan la romb babul mandab mi ngi dox diggante Djibouti ak Yaman buñ ko tëjee jax na canal de Suez moom waa Égypte ko gasaloon seen bopp seen yëf la ñoo ko moom comme sa alal bu ko neexee tëj ko waaw kon naka la ñuy naka la américains yi man di embargo addina bi ku mu neex embargo ku mu neex bàyyi ku mu neex embargo ku mu neex bàyyi te jullit ñi mën na taxaw rek ne léegi embargo international tëj na addina bi kenn du dem kenn du dikk lu tax defuñu ko dara taxul ñu ko teree def lu dul nii jullit ñi dañoo def ay xaaja ki kuréel bu nekk ne maa nekk ci dëgg léegi islam yi téel a tulli xam nga la leen ñu téel kuréel bu nekk ne man dinaa jeexal sa moroom murit bi ne dinaa wax ba nangu tijaan yi Sénégal yëpp def leen ni murit tijaan bi ne dinaa wax ba wax murit Sénégal yëpp def leen tijaan ibaada bi jaar fii falaa ba jaar fee salafiste ba jaar fee kee jaar fee ñun lii suñu soxla du lu avancé suñu bopp ak suñu addina ñun lii suñu soxla mooy kenn ku nekk naka ngay def ba fay sa mbooloo moroom yëkkati sa mbooloo nga raaf addina bi yépp nga des fi yow dong waaw nit ñi ñuy xeexante nag naka la ñuy def nit ñoo xam ne dañ leen di xeex ñoom ci seen bopp ñuy xeexante nit ñoo xam ne dañ leen di xeex ñoom ci seen bopp ñuy xeexante ndax duñ gaaw a jeex daañu gaaw a jeex kay loolu tam iid la boo xam ne dama koo duggee ma dikk nag ci guerre bi nekk ci Palestine maa ngi mën ak yéen ci ba waa Israël demee ca marché ba bu góor ñi ñëpp yóbbu futteel bañ ne dum ñu yeew seeni loxo teg ay fetal ci seen wet nit ñi lépp soldat yi émence la ñoo ko jàpp dara ci dëgg ay fenn kese la guerre bi mi ngi continuer newoon nañu Abu Ubayda dee na Abu Ubayda dara dalu ko mi ngi dund newoon nañ jàpp ne Yahya Sinwar a ngi dund newoon nañ Yahya Sinwar daw na jaar ci bagage yi dañ indiwaale foofu ba jaar na Rafa ba raw yi na kenn xamul fu mu nekk waxuñu dëgg Yahya Sinwar ma nga foofa seen diggante ak Liban xam nga
harakatu Hamas dafa def ñaari xaaj benn ba daa nekk Liban benn bi nekk ci biir Gaza seen diggante ak Liban bal yaa ngi tàkk missile yaa ngi sànni Israël fexe na côté bu nekk jaar na fa côté bu nekk ci kër àddina jaar na fa fenn yu nekk def na ko tappale yu nekk def na ko diil yu nekk def na ko waaye bi yoon moom gars yi dañu ko jekku bu njëkk ci fenn la daan gañe guerre léegi nag gars yi seeni téléphone lañ yor luñ def télévision saa se sànni ko ci àddina bi moo tax Israël fenn yam daan gañe guerre mënutu koo gañe guerre ndax ba mu jàppee gars yi yeew leen bu siiwaloon ne gars yi yëpp waa Hamas dañuy yeew naa leen Hamas joxe na seen bopp bu ko waa Hamas déggee dañuy daal di découragé ne ak ginnaaw gars yi nga joxe seen bopp ñun tamit nañ dem joxe suñu bopp su boobaa dañuy joxe seen bopp waaye nag léegi fen wu Israël fen rek gars yi daal di koy fennar ci saasi fen wu fen rek gars yi fennar ci ko ci saasi daal di koy weddi waaw daan ne lii demul noonu nii la demee lii demul noonu nii la demee metti na ci Israël tàng na ci moom mboolem conseil de sécurité daje woon nañu bërkaati démb dee benn réunion ne nañ cessez le feu ñëpp watee cessez le feu Amérique yëkkati contre dóor wéetoo ne du fi amee ba nga xamee nag Amérique yëkkati ne loxoom contre dóor wéetoo ne du fi amee bala ñuy cessez le feu Israël daa def li mu bëgg lu Israël bëgg nangu Gaza toxal ña fa nekk rey mboolem ku bokk ci Hamas ba kenn du fa des tërëfalu ko neex bu fekk loolu amul guerre bi du jeex loolu la Amérique wax ca wéetoo ba Yaman ne man tamit ma def sama wéetoo ginnaaw nag Israël du bàyyi Gaza te lu tijji yoon wi man li ma tëj dëgg bàppul man dab lenn lu diggu Israël ak luy génn Israël donte bateau bu américain moom la bu fi jaaree dinaa ko téye su téewulee moo ko dinaa ko dóor missile affaire ba yem fa fi mu ne daal guerre mondiale ci cause bi lañ nekk waaw fi mu nekk nii neexul ba neexut a dégg nag waaye guerre mondiale moom ci cause bi lañ nekk waaw yàlla mën nañu sàng sutur nag mooy mu ñàkk a nekk ndax Israël ndax Amérique dofut ndax Amérique xam na ne ma ngay xëbal am Yaman naa ko dama lay dóor yi bomb waaye Yaman moom bu ko Amérique ëppee doole bu ko dóoree dana fayu waaw bu ko dóoree dana fayu te buñ ne kirtim foofu di xeex ci diggante Xaliji Adan ak Baharul Ahmar Babul Mandab foofu moom bata c'est terminé kenn dootu fa jaarati foofu kay moom ay Yaman ak Amérique fay nekk xeex ko waaye kenn dootu fa jaarati te Yaman génn na loo xam ne yéem nañu bëri ca jamono yee passé dafa génnoon ñaari avion de guerre ay MiG Union soviétique ah waa ji fi nekkoon nag di Ali Abdoulaye Saleh ku bëriwoon armée la ku amoon ay missile la ku amoon ay aéroplane la waaye bi ñu ko reyee nag kenn gisatul aéroplane yi waaye nag bërki démb Yaman daa jekki-jekki naawal juróom fukki avion de guerre yu MiG ak benn avion bu mag cargo jekki-jekki rek gaa yi jekki ne sar ngay tiim réew mi di juróom fukki avion de guerre yi naawandoo ah kenn xamul fa Ali Abdoulaye Saleh denceen roplaan yi waaye Yemen waaye waa Ansarullah génn waat nañu roplaan yi ñu ngi koy naawal léegi war nañu Arabie Saoudite ne gung mu gang la dong moo fi nekk léegi ba ma dóoratee ci roplaan naa la dóor ci roplaan ndax maa ak samay roplaan dama kaa dencoon doole jooju Yemen génn nag mu juróom fukki avion MiG yoo xam ne benn bu ci nekk mën naa faagaa gërëm réew loolu tamit jaaxal na addina bi te ñoom Ansarullah ñi ngi ko dencoon fi mu toll daal mbokk yi bu ñu leen naxulee moo di ne diw dóor ne diw bañ ba dem naag diw dóor ne diw bët ba nuyu naag yooyu yëpp léegi amatul léegi lan moo am mooy guerre mondiale troisième bu fekkente ni Israël dëppul ci li mu nekk Amérique arrièreul Yaman arrièreul Hassan Nasrallah arrièreul Ujatullah Ali Khamenei arrièreul riche yi nekk seen ginnaaw di leen jàppale na leen wër ne moom ci troisième guerre mondiale lañ jëm loolu moom kenn mënu ci dara ndax lii di troisième guerre mondiale mooy na ko mu nam demoon bu njëkk rek sama waaye ngay xeex ma dem xeexale ko kenn man tamit sa waaye ngay xeex ma dem xeexale ko kenn man it sa waaye ngay xeex ma dem xeexale ko ba bañ nekk ñaari kuréel jàkkaarloo ne rinkum di xeex def nañ ko juróom-ñaari at te lépp lu ci nekk Israël moo ko indi bu njëkk lëjël gu Israël lëjëloon waaye Allemagne ba Adolf Hitler dana leen fi jëlee mooy dina xeex boobu fii ñu tollu tey lëjël gu Israël lëjël alamul islam yi ne alam mi ngi suufi maam la dana ko nangu bu fi guerre mondiale amee moo koy indi ña ko doon jàppale bu njëkk ba dem sat Allemagne ba xeex ak moom ba daaneel ko tasaare ko ñoo koy jàppale ba léegi rek mooy kan ak kan Amérique France Angleterre Allemagne bokk na léegi ak yeneen dëkk Europe yi Israël nag ñu def ko simmiñ woo xam ne fu bant dëgëri ñu gàddu ko xare ko bu noppee teg ko fee moom mu nekk ci loolu defe ne moom mooy wéy xam naa ne bu troisième guerre mondiale amee xaw ma fu dul jeex moom waaye askanu yahud moom dana jeex dal tax muy jeex mooy dañoo tas ci àddina bi te ñëpp leen mere américains yi
ñoo ngi mars ngir bëgg guerre bi jeex ginnaaw bi nga xamee ne Amérique dóor na wétoo ne guerre bi mënut a jeex dul ni Netanyahu daa am li mu bëgg population américaine wàcce nañ ci terrain bi nee na ñoom loolu duñ ko seetaan il faut guerre bi dana jeex. ñi nga xam ne ñoo di prison yi nga xam ne ñoom la waa Hamas jàpp téeleen ministre bi yore mbirum défense bi dafa rëcc la barki démb ba wax ne mënuñoo jeexal Hamas lu dul ni dañuy jeexalaale ñi ñuy jàpp population ba nag ñoom ñëpp wàcce rek terrain ba ne ko kon léegi yow nekkoo ci sa doom nekku ca ñun suñuy doom nekk ci nga bëgg ñu maasale waale suñuy doom loolu du mën a nekk. Israël ñi ngi mars ne nañu def cessez-le-feu négocier doon nañ def négociation bu njëkk ba jot koo tàmbali mbir ma yàqu léegi Israël daal di rocceeku bàyyi ca Koweït xaw ma bàyyi ca Qatar léegi nag Israël bu ci ne delluwaat ne daal xam naa ne neexut ba neexut waaye ginnaaw moom yaa chinois gisuma ko dégguma ko te itam Abdul Malik Oshi nee na osé na ndax li ko tax osé na mooy nee na Babul Mandab moom c'est terminé waaw waxuma gaalu Israël waxuma loolu gépp gaal gu fa jëm du fa jaar gu fa jóge doo fa jaar moom loolu la wax léegi waaw te nee na boobu mooy sama 3e position su loolu jàllee nag ci dañu bëgg awma ko genn gaal guy daw ci géej gi dootu fi jaar te bu defee loolu guerre mondiale dana ñëw te aussi yoon yi ñi mën nañ lu raw loolu ndax ñu afghanis yi ñoo yem jikko te Afghanistan li muy garaaw yema na ko gën a garaaw ndax yema na ko ay xeer pour gën a butookaay waaw te fi mu nekk nii gars yi dañoo yeewu li ñu yeewu mooy en tant que tubaab bi toj nañ suñu réew ba mu yàqu moom ba lañ ko defaraat nañ am li ñu bëgg ba noppi ndax bu ñu ko defaraatee bëgg a génnaate dañu koy yàq Yemen moom du defar boppam mukk lu dul li mu bëgg daf kaa am kon diggante boobu loolu moo fi nekk di yëngatu Babul Mandab tëjal nañ ko bépp gaal bu jógee Israël di dem ak bépp gaal bu jëm Israël Amérique mu ngi fa taxaw ak nabi di geeram Arabie Saoudite nee na ko loo mën a xew moom doo ko bombardé ndax Yemen mi am na dëgëru fit koo xam ne soo ko bombardé day fayu waaw te boo ko fayoo guerre am ci foofu kon foofu day tëj complètement te bu guerre amee foofu ba foofu tëj sama waay ku mu fekkul ak sàqam juróom da nga ma saqee bëgg a lekk ceeb doo ko gis yow boo cekkee ni si futti mu waaye dinaa ko wax ndax su boobaa fi ñuy mën a jaar rek mooy boo jógee Asie da ngay wër Afrique complètement jaare ko ci côté bi côté sawu bi jaare ko ci gannaaw Afrique du Sud wëlbati ku jaar seen Dakar doon atteroo ci jaare côté Maroc doon mën a dem Europe ak ses bagages soo jógee fii itam bëgg a dem Asie il faut nga wër Afrique ba mu daj nga jaare ji ko ci ginnaaw noonu doo mën a dem Asie ci bateau te bu njëkk da ngay jóge fii jaar fi suñu maam yi daan jaar bu ñuy dem Makka buñ daan dem Makka dañuy jóge fii jaar baaru Abyad al Mutawassit jaar Égypte xuus canal de Suez dugg baarul Ahmar jaar Babul Mandab continuer Xaliju Oman prolongé noonu dem wala jaar baarul Ahmar continuer wàcc Jidda dem Makka yoon woowu moo fi nekkoon bu njëkk ba bata di dem mais même yoon woowu ci la bagage yi daan jóge di ñëw lii da daan jaar côté Xaliju Oman jaar Babul Mandab dugg baarul Ahmar jaar canal de Suez jaar baarul Aswad al Mutawassit dugg océan Atlantique tourné ñëw Dakar bu leen neexee woowu yoon moo fi nekkoon yoon woowu nag Yaman teg na ci tànk waaye nag Israël dong la tere ak ci bagaasam waaye terewul keneen waaye li mu wax mooy si mbir mi ko ne dinaa tere keneen kon jullit ñi li waroon ci ñoom surtout président jullit yi àddina bi ñu wootee daje boo xam ne bii daje bu ànd tekki caaxaan lay doon xamal alam bi yëpp ne leen monde islamique mënut a nekk ci guerre te dara warul ko lu muy Israël daggaloon nañ ko suuf na jël li moom yem ci te li ñeneen ñi moom bàyyi koog ñoom te bàyyi xalaat yi muy xalaat naan minal mu'it ilal xalil aji uddu ko yaa Israël lu tas àddina loolu moo ko indi moom gi nga xam ne alamul arab yi gépp Israël bëgg na ko moom dale ko Mauritanie ba Irak loolu mooy di problème bi te tubaab yi ñu ngi leen ciy jàppale li ñu deele nag duñ ko wax gradé yi dong daanaka deele nañ ci junni lu ëpp juróomi junni soldat yi Israël làggi nañu làgg koo xam ne nañ dootuñu wér lu ëpp junni silmaxal nañ complètement moom dootuñu gis am na ñeneen ñoo xam ne ñàkk nañ seen benn bët am nañu seen loxo dagg am nañu seen tànk dagg
te guerre bi jeexagul waaye Israël du ngaang mukk li blessé ci moom waaye ay junni dee nañ ci armée israélien ay junni blessé nañ ci terewul nag ay junni yu dul jeex dee na ci Gaza waaye junni yooyu yan la màggat gone jigéen ndax marché yi lay bombardé ak école yi ak dispensaires yi ak hôpital yi fi civil yi nekk lay bombardé waaye nangu ta jàkkaarloog Hamas xeex loolu moo tax mu doy waar Israël moom day rey ci population civile bi pour wane ne maa ëpp lu ma rey waaye Gaza moom soldats yi dañuy rey directement ci soldats yi te li ñuy reyee gun ma ngi bëgg a mat juróomi junni kon loolu lañ ne dina leen ko indil pour ngeen xam ne guerre bi mi ngi continuer taxawut Babul Mandab tëjal nañ ko Israël ak lépp lu fa jóg lu fa jëm te Abdul Malik aussi nee na bu fekkente ni loolu mënut a tax ñu bàyyi Gaza complètement ñu am jàmm dañuy mujj tëj nag foofu complètement kenn du fi jaarati li gën a gàtt. amaa nag bu leen lu jëm ci guerre bi ci biir terrain ba moom Jabalia xeex ba nga fa Haïfa xeex ba nga fa Tel Aviv ba léegi gaa yaa ngi koy sànni ay missile mboolem fu missile jekk ci biir Israël waa Hamas ñoo ngi ko fay dóor te bu waa jigéen dafa waxoon ne yaar ma tax a jóg ba yett yenn waa Yahya Sinwar dama koy rey Abu Ubayda dama koy rey Hamas dama koy tas dama leen désarmer génne seeni armée ci seeni loxo xañ leen ko sorte Abbas nag mooy Mahmoud Abbas moom ma ko doon yaakaar ne buñ daaneelee nguuru waa Gaza gi ñoom lañ koy jox am na benn ministère israélien boo xam ne loolu du am ndax li tax loolu du am mooy palestinien yëpp a yem sorte Abbas mii ak Ismaïl ak kii ñuy wax Ismaïl ay Haniyeh ak Yahya Sinwar leen rek moo leen warale Ismaïl Haniyeh ak Yahya Sinwar moom dañoo bëgg a rey Israël léegi nangu seen suuf waaye nag sorte Abbas moom da koo bëgg a def ndànk waaye moom tamit li waa Hamas bëgg moom la bëgg kon nag buñ jotee ci suufu Hamas ba noppi duñ ko delluwaat Palestine loolu mooy ko dañ ko nar a coloniser Netanyahu nag nee na Abu Ubayda joxeel sa bopp mu ne ko lànk naa duggal maa ngi lay xaar maa ngi ci biir paxi suuf fekk ma ci suuf bu fekkee am nga fit joxuma saa bopp tey joxuma saa bopp ëllëg loolu ci lañ toll jamono ji ci wàllu googu Égypte nag la yàlla xam doy na ndax fi ñuy wax Rafa muy jaarukaay bi gaa yi dajale nañ ñi waa Palestine yëpp foofa bëgg leen faa jaarloo pour ñu dugg Égypte dem ci saaraawu Sinaay yi dëkk fa na fa Israël dëkkee woon ca jamono ji njëkk ba am fa ñeen fukki at ci seen gëlëmte la Égypte it buubu na mboolem soldat yi mu amoon indi na ko ci frontière boobu nee na moom du maye tey du maye ëllëg ñuy taxal waa Gaza di leen dëkkal ci biir suufam ndax loolu tamit arrangé wu ko bu loolu naree am nag dina faagaagal Israël loolu itam côté Égypte bi loolu moo fi nekk côté Algérie bi itam kazalika naka noonu Algérie jàpp na genn gaalu Amérique yoroon ay bagage bëgg ko yóbbul waa Hamas bu njëkk muy ay fetal jàppaat na geneen gaalaat nee na lépp lu jóge ci côté bi féete sow di dem ci côté bi féete penku te nar a jëm ci Israël bu jaaree ci côté bii danaa ko nangu te kon du ci man dara Amérique nga koy menacé côté bu nekk waaye Algérie faaliwu ko nee na moom lu joxe gaal gi te bépp gaalu matériel bu jaar fii pour dem ci Yaman pour jaar fii dem ci Israël dana ko téye kon nga gis na naar yi niñ tasee ci àddina bi ak jekk giñ jekk àddina buñ déggoo nekk benn léegi ñu contrôler àddina ci mu neex waa àddina ak mu naqari leen waaye dañoo nangu te nekk benn loolu moo di seen gaaf loolu mooy li nga xam ne waxoon nañ leen dinañ ko gàttal amaa guerre bi nag mu ngay continuer Eliasine ngay dal Merkava ngay dee par benn Eliasine moo di ubbi yi nga xam ne moom la waa Hamas di sànni Merkava moo di char de combat bi jar ay 30 nangam millions ci xaalis ci xaalisu maanaam ay 7 millions ay 8 millions waxuñu ko ay millions yu dul ci la ñuy wax ci xaalisu Amérique moom la ñuy defaree nu mu koy tuddeeti Merkava moo di char de combat israélien bi yëkkati woon nañ ko ba ñëpp dégg ko ba ku nekk bëgg ko jënd waaye Hamas di ko toj ci loo xam ne $250 $150 da koy defaree moo di ubbi yooyu nga xam ne moom la ñuy wax Eliasine te moom la ñuy tojee Merkava moom dana jeex Israël incha allah léegi moom romb nañ ay juróom fukk léegi ay téeméeri char de combat yi ñu toj moom la ñuy wax te ba léegi
Israël mënagul a am lu mu bëgg ndax dugg ga wala dugg ga sax defu ko loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ fi indi woon nen dañ leen ko leeral di leen xamal ne américains yi ñi ngi taxaw ak seeni gaal de guerre waaye yaman moom nee na américain ak nembakin laa ci yemale fii moom dinaa ko tëj complètement kenn mënu ci dara yaman Syrie maam yaman Iran mi ngi ci ginnaawam Iran Russie mi ngi ci ginnaawam yal na yàlla teglu ci yàlla na yàlla teglu ci sellal rabbana asquru bana ba des alaytana wa ablana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab